aca final diggante Cheikh Tidiane bu Farabougum aca Kornoto bu Djilor Cheikh Tidiane Farabougum Kornoto bu Djilor Cheikh Tidiane Farabougum Kornoto aca ndeysaan ñoo ngi bëgg waa Farabougum di leen siyaar aca di bëgg waa Djilor Cheikh Tidiane daw na jël ko Kornoto bañ na aca diggante Cheikh Tidiane Kornoto Kornoto jël na tànk ba Kornoto jël na tànk ba Kornoto jël na tànk ba luy xew daan na ko Kornoto daan na